أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وصحابته والتابعين أجمعين. مبوك جلدي مبوك دغلو كدي غناو بنيو لين نيو تي نيو بو تيد نيو بالاسلام تمودي باتو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نيغي سانتي يالا بو باخ تي خيوو ليغا خامني خيوولي نانيوكو bokku na ci xewal yi mu defal ñu itam jotaay bi ñu fekke ko fekke wat ko itam fa tabarakallahu di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalla def jamm ci rew mi ñu ngi julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam di sante tabarakallahu mbolem serignu tariqa ak mbollem kilifa diine yi ak kilifa aade yi te ñaan yalla subhanahu wa ta'ala bala bi nga xamne mo wacc ci rew mi te mudi coronavirus yan nako yalla safara ci mbollem aduna fa tabarakallah jamono yele wesu ñi ngi doon waxtaan ci histoire mam adam alayhi salam ngeen doon ci and ak seen mbokk abbas kebe tay ji fa tabarakallahu mbokk yep doon ñu wo pour ñu waxtane li nga xamni moy histoire yonenti yalla yusufa fa tabarakallahu ñu and ci ak yeen jahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. On mbokk yi mu melni mi ngi santat yalla bu baax di julli wat yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam di len bëgg netali histoire bi nga xamni ñepp d'accord nañ ni mo gën neex ci histoire yi mo gën daw yaram ci histoire yi tabarakallah. Dafa amone ben jamono yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ñak ñaar ño xamni ñu am solo lañ ci mom kenn ki moy soxnam sa nga xamni mo taxone ñepp rus yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam te moy suñu yaay Khadija mu faatu ci ben jamono te guñ ca dara itam mu boole ca ñak ku ñuy wax bayam bañ wax Abi Talib di bayu texam bayam ba nga xamni mo taxone ñepp ragal yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñakko leen ci ben at ba sax at moma lañuy tuddé amul huzn waaw sama hada al am bi amul huzn ñu tuddé won ko atum njaqare ba ndax lu tax ñu tuddé ak atum njaqare ma teji ñak na lu reuy ci mom te teji mi ngi commencé dundu lu metti ndax bim daan oté mom sallallahu alayhi wa sallam don tele bayam bu ndaw bi gëmu ko won waye don nako défendre ci lu bari mi wote bokko na ci kiko ndeuk gem moy soxnam si mu ñak te moy suñu yaay Khadija yalla niko gisna ni yaangi metti lu yow sayyiduna Muhammad waye dina la netali xale bo xamni dik natu di dal fa tabarakallahu boba gonela te yow li bim lay dal yaangi dugg sey juroom fukki at ak nangam xale bobu nak mo yonenti yalla yusufa yalla mi ngi kay netali sayyidina muhammad pour beug mu fatte problemam ndax bo duggé ci hôpital
nga yobbu fa gom bo gisé ku ñuy dag tank ba fexé na nga faté sa gom bobu le di metti yalla nak histoire yusuf alayhi salam mi ngi ñuko netali ci ben sar rek té moy sar nga xamni mom la ko tuddé moy fatabarakallahu suratu yusuf waaw motax ram kam kam banena suratu yusuf wa maryam mimma yatafakkaw min wa ahlul janna mundi sar yusuf ak iswaru maryam ala yawm al qiyam mom lañu fawonto ci bir al janna taysan kon lolu reyna motax yalla subhanahu wa ta'ala ni nahnu naqussu alayka ahsan al qasas bima wahayna ilayka hadha al qur'an wa in kunta min qablihi lamina al ghafilin muni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay netali histoire bi nga xamni mo gën neex histoire bi nga xamni mo gëna rafet ndax Allah nazzala ahsan al hadith kitaban mutashabiha waaw fatabarakallahu yusuf alayhi salam ñi ko doon wax yusuf as-siddiq mu nekkon dom ci yonenti yalla yaqub as-safi yonenti yalla yaqub momu yonenti yalla ishaq jur ko yonenti yalla ishaq mam ibrahim al-khalil alayhi as-salam jur ko waaw fatabarakallahu motax yonenti bi sallallahu alayhi wasallam جلنن في أبي هريرة رضي الله عنه مني النبي صلى الله عليه وسلم دنكو الله نديكو أنا كن مو جن كنيدني وعين النبي خمن لين سفك ينتشو ولو كدنجه إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم مني دومي كتيدك أنا خمني دومي كتيدك أنا خمني موي إتم دومي كتيدك مو يوسف ابن يعقوب ابن اسحاق ابن ابراهيم صلوات الله عليهم وا يونت بينا خمال ني لين سو فكاي نا گن دگ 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 امنا يالا رك موي تان ايتام ني نيت كي موي كيغا خامني فتبارك الله مو گن سي مان تي موي ان اكرمكم عند الله اتقاكم كي اپو تقوى مو گن سي نيت ني انا بو فكاي نا گن سي والو اسكن كيغا خامني نا yonenti la bayam di yonenti mamam di yonenti mamatam di yonenti ah tabarakallah yusuf nak turwi am ñu ni turbi ibri la am ñu ni turwi arab du de ci arab abul qasim neena degna ci bayam bi nga xamni moy abul hasan al aqta muni dal turu yonenti yalla yusufa ci ñu ko jëlé ci batu al asaf té modi ci féké ni ci luga moy al huzn té bo de ñakaré ndax yoonte yalla yusuf limu dacc am ñu ni ñu ko jëlé ci batu asif té moy al abd jam ndax fa tabarakallahu dañ ko jappon jam mbokk yi yoonte yalla yusuf alayhi salam goné la won go xamni ku ndaw la won ci at ndax bi mi am jurom ñaari at fatabarakallahu la teddon geewanti am ñu ne fukki at ak ñaar guddu goga mu teddon nak mu ngi tombe guddik aljumaa mu tedd nelaw waya geewanti geewanti yu yeme lol ci la tite si nelaw yewu dem ci bayam niko ya abat ra'aytu ru'yan afzi'atni fa qala ya bunayya khayran ra'ayt man alladhi ra'ayta qala yusuf ra'aytuka anna abwaba as-sama'i futihat wa qad ashraqa minha an-nur fastanarat an-nujum وأشرقت الجبال وزخرت البحار وعلت أمواجها
وسبحت الحيتان بأنواع اللغات ورأيت كأني ألبست رداء أشرقت الأرض من حسنه ونوره ورأيت كأن مفاتيح خزائن الأرض ألقيت بين يدي فبينما أنا كذلك إذ رأيت 11 كوكبا انقضت من السماء ومعها الشمس والقمر فخروا لي ساجدين فقال يعقوب يا بني لا تقص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين ñu yonent yalla yusuf alayhi salam dafa gement ñew ci bayam niko ya abati yow bay sama parce que tabi buñ ko ci bolé moy ko xamni dafa ñewant bayam muniko man day fa tabarakallah dama gement gis ci bir nelaw luma yem bayam niko lan mo li yem muniko dafa melni dama gis asman fi def ay porte tijeku ma gis lèr gi di jolle biddew itam di tawaf di rafet ma gis montagne itam gis geej yi di fa tabarakallah ndox ma nga taru di wëndelu ma gis itam jeun ya nek ci bir geewej ga di sabbal borom bi subhanahu wa ta'ala waye nak ku ci nek ak sa langage bop ñom jeun ni mu melni dama gis souf ci tabarakallah ak attaram ak lerayam mu melni ñu ñew ba ci man jox ma nima yow ya yor fa tabarakallah tiabi tiabi li nga xamni moy mangaze aduna yi ñu tek sama loxo neena nimay tourner rek ma gis fukki bidew ak ben waw ak jant ak wèr ñom ñëpp ndaysaan ñu ñëw rot di may sujjotal rek tabarakallah bayam bob di yaqub rangon dal ci dëndam mu ñu ko hey yow sama doom sa gëwënt gi nga ma netalil kët bul ko netal ci sa farër yi ndax bo leen ko netalé man nañ la tabarakallah pexel ndax shaytané kët fa tabarakallah nonu nit la waaw fek bob yonti yalla yaqub xamna li dom ji gewent yonti yalla yaqub niko yow sama dom dina la firil gewent gi nak way bul ko netti wat mun niko waka dalika istabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al ahadith wa yutimmu ni'matahu alayk wa ala ali yaqub kama atammaha ala abawayka min qabl ibrahim wa ishaq إن ربك عليم حكيم منيكو ياو سما دوم خيوو ليغا خامني خيوو ليغا خامني يالا ديفولون نكو سا باي ولا بوك سامام اسحاق باجي سامام ابراهيم تامودي خيوولوك ديف لين ني يوننت با يالا انديكو سي مان mission bobu de yalla ci cartonam fasiyene nako agale ci yow fik ay at di nga nek yonent te itam fukki bidewi ak ben moy safarir yi nga gis bis dina ñew ñu tok su jotal la wash-shamsu wal-qamar janti bi ak wer yu moy man ak sa tante wala sa yaay bis dina ñew itam ñun ñepp ñu and rot ak say frère yi su jotal la insha Allah rabbi waye nak mu niko bul ko wax kenn enti yalla yusufa deg ko waye histoire netali nañ ñu ni fa sami'atu imra'ata yaqub ma qala yusuf li abeehi fa qala laha yaqub uktumi ma qala yusuf wa la tukhbiri awladi bidhalik فقالت نعم فلما أقبل أولاد يعقوب من مراعيهم أخبرتهم بالرؤيا التي أمرها يعقوب بكتمها فانتفخت أوداجهم واقشعرت جلودهم غضبا على يوسف وقالوا ما عني بالشمس غير أبينا ولا بالقمر غيرك ولا بالكواكب غيرنا ثم قالوا إن ابن راحيل يريد أن يتملك علينا فيقول أنا سيدكم وأنتم عبيدي فحسدوه على ذلك
فلذلك قيل في الحكمة لا تأمنن قارئا على صحيفة ولا شابا على امرأة ولا امرأة على سر ني يونت يالا يعقوب بيم وخي يوسف با بار مو ген سي بونت نيغام داجيك سخنام سو نداوسا تا موي تانت يوسف مو خامني بي ني واخ ديغ نكو مو نيكو ناك سيكيري بي داما بغ نغ نبل مكو بول كا واخ اي فريرام باسكو اورول مو نيكو داكور دوما لين كا واخ بيغا خامي ني دام نانسي آل با دي فوي موم تانت جي اك اي دومام ñu leen man day dégg naa Youssoufa ak bayam ñuy waxtaan ci néeg ba di ñulum ñulumi waaye day man dégg naa Youssoufa ni daa géwént fukki biddiw ak benn ak jant ak weer ñu koy rot di koy sujjootal doom yépp ànd ni jant bi de nekkul lu dul suñu baay xéru nekku luddul yow suñu yaay beddew wi nekku luddul ñun ni kon dal doomi rahil ji ndax Youssoufa yaayam rahil la tudoon waye nak dafa téla faat muni mom dal dafa bëgg ñu ngi nekk ay surga mom mu nekk suñu sang ñuni lool de duñ ko may té sellu nañ ni nak Yaquba mi dal Youssoufa la gëna bëgg bi dal inshallah duñ ko nangu waaw motax alquran netena ni ñu id qalu la yusuf akhu ahab ila abina minna wa nahnu usbatun in abana la fi dhalalin mubin aw ñom ñepp dañu and ni dañu ñew ci seen bay ñu ne ko yow bay suñu ñun day setlu nañ ni suñu frère bi de yusuf nga gëna bëgg ke ñun té ñun bay wa nahnu usba ñun ay mbolo lañu sakket bu daano ñun ñoko mëna défar ñek ba su yaqo ñun ñoko mëna défar tolé ñun ñoko bay Youssoufa mi amagul carte nam lutax nga gëm ñoo bëgg ke Youssouf yow dal bay in abana la fi dhalalim gis nañ ñu dal yow yaangi ci gënalé bu leer té bay yow ab yonenté nga wëro def loon waaw ndaysan gannaaw lolou bimu jalle ñu ni dal dañu wote ben réunion bo xamni pour pexel Youssouf la ñu wote ben réunion ñu wote réunion bo xamni pour pexel yonent yalla Youssouf alayhi salam la biñu toge ku nekk naan wa ñun Youssoufa buñ ko wara def ci la len shaytané ni len ndaysan tuqtulu aw اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين شيطان لين ريلين يوسف ريلينكو ينياك فايدة ولا ينسانكو سوف سو خمني ينينو كيفر سوف سو خمني سين باي تكو جيساتي ببو بانك فلاسم ينجلكو تي سين باي بني وخبسي أقرب قال قائل منهم ben way wax bo xamni mi ngi bokku ci ñoom ah wax nañ ni nak koku yahuda la yahuda wax nañu ni magu ca waye wa kana afdaluhum wa aqluhum dafa eppon xel geñun ca mom moni la taqtulu yusufa fa innal qatl azim wa alquhu fi ghayabati aljubb wa huwa bi'r wa huwa albi'r alghayr matluba yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin muni bu len ko ray gay ni ko ah gannaaw neega buñ ko ray kon luñu wara def mu joxe banen xalaat muni da ngeen koy sanni ci ten bo xamni ten bu yaqku la bo xamni ay ndeug man nañ ko for te modi caravane suñ ko foré danañ ko yobbu ci banen dekk suñ baay duñ ko gisati bu boba nak ñu jël place am ci suñu baay mune in kuntum fa'ali bu len deme bay def dal def len li ma len wax mo geun ndax ray dafa reuy motax hasan neena dafa am ñu ko laaj niko ayahsudul mu'min ndax nit ku gem yalla dina bañ
morom nitam mu gem yalla ne mom fa qala lis-sa'il muniko yawmi la dal ma antaka bani yaqub xana da nga fat nit dom yaqub ha waaw ñom de fa tabarakallah biñ waxe lolu fa tabarakallah ba d'accord ci wax ja ñu ni legi nañu def moy nuñuy démé fa tabarakallah dem ci suñu bayyi pour jël yonenti yalla yusufa ndax ko xamni mënta tok ben une heure de temps bo xamni wala ben 30 minutes bo xamni mënta gis yusufa wa est-ce que mom dinañu bayyi pour ñu yobbu ko wa fa qala lahum rubel huwa akbar walad yaqub in abakum la ya'mankum ala yusuf ولكن انطلقوا بنا الى يوسف حتى نلعب بين يديه فاذا نظر الينا كيف نمرح ونلعب اشتاق الى ذلك فاقبلوا على يوسف وهو قاعد يسبح فجعلوا يتلاعبون ويتضاحكون بين يديه فلما راى يوسف ذلك اشتاق الى اللعب معهم فاقبل عليهم وقال يا اخوتاه اهكذا تلعبون في مراعيكم فقالوا نعم يا يوسف innaka law ra'aytana wa nahnu nal'abu fi mara'ina waaw litmanni ta an takuna ma'ana fashawiqu ila dhalik hatta kana huwa al-talib ilayhim fa qala lahum ya ikhwata intaliqu ila abi was'alu an yursilani ma'akum nenañu biñu toge ni ñun est ce suñu bay dinañu jox yusufa sen magjete modi robel moni len buñu dem ci suñu baye direct nañu dem ñun ñëpp ñu and commencé di teug di fo dem ci kanamu yusufa buñu gisé ni ñi fowé rek dina bëgg dem waye né nañu commencé di teug ñom ñëpp and no di def ambiance ñen nak ñi ngi fekk yonenti yalla yusufa tok fekk mo ngi sabbal yalla ndax ku téla sopp borom bi la ma ngay rétane néna yusufa nga contane ndax ni mu gis frèreami di ko def muni way yeen samay frère kon ni ngeen fo way bu len demé ci all bi ni ne ko waw muni waye lan motax di lema yobale wa demné sama papa ngeen tagul ma pour ma dem ni ko da nga bëgg dem ni ne ko waw aysan ñom ñepp ñu ngi and taxaw ci kanamu yaquba def ay sappé yonenti yalla yaqub nak yonenti la ndaysan mu gessu gis ñu def ay safé mu xamna am na luñu bëgg mu leen ma haajatukum yeen ana lan mo seen problème ak lu leen bëgg ñu ko ya abana malaka la ta'manna ala yusuf wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yata' wa yal'ab wa inna lahu lahafidun ñu ko wa yow bay suñu yow sellu nañ ñi dafa mel amo confiance ci ñun ci ñuy and ak yusuf di dem ci alba té ñun yusufa suñu rak la té yow bay goor gu bëgg baax du yaro ci kanamu param goor gu bëgg am fit du yaro ci kanamu bayam ndax yusufa mi ni mu nara nekké ni nek ci kër gi yaay may ma ñeex fo taxaw mu taxaw ba du am fit bayi ko ñu dem ci all ba formé ko di and ak mom di daw waaw di rawante ndaysan bayam ni len ah man de ma bayi len ak yusufa ngeen yobbu ko ngeen dem ci all ba sagane ko ba tinne ga lek ko ah lol lay ragal de allahu akbar inni la yahzunni an tadabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b wa antum anhu ghafilun ibnu abbas ni ak ñeneen ñu ni waye lan mo tax yonenti yalla yaquba tepp tepp rek ni da fay ragal ci li nga lek ko ñu ni ah am yonenti la fofu am na lum xalat ñu ni la annahu ra'a fi manamihi ka anna yusufa ala ra'si jabal wa kana 'ashratun min adh-dhi'ab qad shaddu 'alayhi liya'kulu wa idha dhi'bun minha yahmi 'anhu wa ka anna al-ardha qad inshaqqat fa dakhala fiha yusuf fa lam yakhruj minha illa ba'd 3 ayyam فلما راى يعقوب هذه الرؤيا خاف على يوسف من الذئب
فلذلك قال لهم أخاف أن يأكله الذئب. ابن عباس فتبارك الله نينا يوننتي يالا يعقوب دا فا تدون بن بس مو جيونت نينا مو غيس يوسف عليه السلام نيك تي كاو مونتاج بو كاوي نينا مو غيس فوكي تيل دي داو دي سونغ يوننتي يالا يوسف بور ليكو نينا فوكو تيل يويو am ben tilu go xamni moko ñew dikay défendre pour bañ yenen fukki tilu lekko neena mu jek jek rek gis suuf ci xar yonent yalla yusuf dugg ci bir suuf soosu mu saxfalu tolok ci 3 jours do reggen neena li mo taxone yonent yalla yaquba ragal pour ñu yobbu ko ci all ba tilu ko dikoy lek ndax ni ñu jangate gewendi ko moy fukki tilli gi moy fukki fareram yi kiko don defendre moy ben fareram bi ko don defendre fa tabarakallah fuf si ni mo xare moy tien ba mu la duggu ñetti fan rek nak la am ci bir tien ba fa tabarakallah neenañu ah yonent yalla yaquba fek ni yusuf dafa bëgg dem ñom ñep nak ñu ané ko li in akalu zib wa nahnu usba inna idhan la khasirun ñu ko wayow bay ñun nan yusuf nan la ko til meuna lekke te ñun ñu nek mbolo te bay amna ku nek suñun ko xamni bu méré waw ko xamni mi ngi suñ biir te bu yuxo kep ko xamni ëmbone rek da nga wosil han te modi chamoun amna encore ku nek ci ñun ko xamni mom lañu tuddé yahuda ko xamni bis bu méré fa tabarakallahu bu yuxo bu gison lo xamni tay ji ni ben la mu gison ben sew ku nek ben dana xaj nek ñaar yaqub bam dege lolou itma'anna ilayhim khalam dal ci ñom mu leen leg bayina le nak kon ngeen mëna and ak yonentu yalla yusufa mu jox ko ben peñe bo xamni mi ngi ko royé ci mamam wala ci bam ishaq mu defal ko ci ay yobbal jox ko ben yeur mu sol ko wala bok jox ko peñe ñanga and ak ñom di dox di leen gungé gungé ak ñewant ñu ni ko wayow bay man nga tourner ndaysan ma nga deni xol waye itam jox na len fa tabarakallah ay yobbal mu ñu len ya nabiy allah ñom ñu ni ko ya nabiy allah irja fa qala yaqub ya bani ya usikum bi taqwallahi wa bi habibi yusuf as'alukum billahi in ja'a fa at'imu wa in 'atisha fasqaw wa qumu 'alayhi wa la tut'abu ولا تخذلوه وكونوا متواصلين متراحمين قالوا نعم يا أبانا كل يا أبانا كلنا لك ولد وهو أخونا كأحدنا بل له الفضل علينا يحبك إياه ولين ين سما دومي نغي رغال يالا تنجين باي خيل سما سوبي بي دو يوسف ماغي لين نيان su xifé jox len ko mu lek fa tabarakallahu lum soxla jox len ko bu len ka geccal te ngeen and ci yoonu yalla istawda'atukallahu baylina lak yalla rabbil alamin mi nga xamne moy borom binde fi ma nga ñubbi ndaysan fa tabarakallahu legi nak ñom dem nañ ci all ba dajé nañ fa yoonte yalla yusuf alayhi salam kon inshallah ta'ala fi la ñuy signaler niñu taabi jeexna ñu ngi sante ad yalla rek bu baax di djeglu itam inshallah ku bëgg xam la ci top inshallah nga xaar ñu suñu suñu ñaarelu jotaay tabarakallah ñi ngi sant yalla bu baax di yu ñaanal itam suñu ki bi ni suñu sit bi fa tabarakallah mu yi kebeti fa tabarakallah
ñu tek ñu ci jamm di ñaan yalla mu defal ñu jamm ci réew mi di gëreum technicien bi serigne salih tarakallah mo ci nek in uridu illa al-islah ma satat wa ma tawfiqi illa billah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.